mu nekk planète Terre dara dundu fi parce que dara mënu gu fee dund parce que d'abord suuf si ci boppam amagul ngelaw loo mën a doy oxygène amagul waaye amagul benn goutte ndox benn pepp ndox amagul fi amagul géej amagul dex lépp désert la bu mel ni Sahara noonu la wooye koŋ amagul benn garab benn xobu garab benn ñax bu fi sax noonu la suuf si soog a mel bi mu paree tàng jër am ay température yu élevé wu amul benn pepp végétation amul benn pepp ndox amul benn pepp oxygène carbone rek moo fi nekkoon carbone ay gaz carbonique rek moo fi nekk donc kon foofu dara mënu fi dund léegi mu jël après des millions d'années suuf si di continuer di évoluer ndànk-ndànk gaz carbonique yooyu commencé di disparaître ndànk-ndànk au fur et à mesure ñuy dem yàlla indi ndox ci kaw suuf def ko mu nekk les océans mooy géej moo tax da ngay gis borom xam-xam yi di wax ni la géej yi ci suuf si la balle am ñu ne déedéet géej gi ci asamaan si la jógee parce que dañ jàppoon ni astéroïdes yi mooy yi nga xam ne la ceinture d'astéroïdes wala la ceinture de bi nga xam ne ay glace la astéroïdes yi nga xam ne ay glace la ndox la maanaam ndox bu nekk glace ak ay gaz ay xeer mais day am benn noyau de roche boo xam ne moom ci la ndox mi di tag ci kawam mu sedd parce que fa mu nekk dafa sore wala la ceinture de Kuiper nga xam ne foofu tamit ay glace moo fa nekk yooyu dañuy ragal yooyu ñoo dugg ci sunu système sunu atmosphère ñëw dal ci kaw suuf si glace ga seey ay xeer yu bare di dal glace yooyu di seey ba mu ne formé nekk les océans mu nekk géej mais am ñu xool ni daal loolu daal mënul nekk parce que ndox yooyu ak ndoxu géej gi bokkul gis nañu ndox yooyu nga xam ne ñoo jógee ci astéroïdes yi ak ndox yi nga xam ne ñoo nekk ci géej gi bokkuñu ndax bi boobu ay eau lourde la maanaam isotope radioactif de l'hydrogène si mën nga jox les eaux lourdes H2O xam nga ndox boo ko yóbbu ci benn am na benn température boo ko yóbbu dafay nekk ay eau lourde léegi nag ndox boobu ak ndox bi donc bokkul c'est différent ñu ne kon ndox bi mënul nekk am ñu ne daal ndox mi est-ce que daal bi ñu gisee dafa mel ni ci biir suuf si la balle yàlla bi muy taxañ suuf si la lalaale ndox ci biir di ci lalaale ndox mu pare nag su ndox moomu nag ball génn remonter à la surface ndax température yi nga xam ne ñoo nekk ci noyau bi ñoo pousser ndox yooyu ñu remonter à la surface parce que dafay mel ne lu leen di évaporer moo tax ndox yooyu ñoo génn nag former les océans daal di salé boo demee nag da ngay fekk ni alxuraan dafa mel ni moom loolu la lay wax ni moo génnee ci biir suuf ndoxam moom mu ne a antum ashaddu xalqan ami samaa'u bannaha rafa'a samka fa sawa waxtasha laylaha wa axraja duhaha wal arda baxda zalika daaha axraja minha ci biir suuf moom la génnee maa ndoxam gis nga mu ne ci biir suuf laa génnee ndoxam muy les océans kon donc scientifique yi la wax ne la géej gi ci biir suuf si la génnee moo gën a valable que ñi nga xam ne dañuy wax ne géej gi ci xeer yi la jógee te gis nañ ne ndox boobu nekk ci asamaan si ak ndox bi nekk fii bokkul donc noonu la yàlla créé les océans géej gi nag commencé nekk fi mu commencé créer nag ay micro-organiques ay particules organiques ci dans les océans ci biir ndox yi moo tax yàlla ni la ci ndox laa créé lépp luy dund allahu xalaqa kulla daabatin min maa'i fa minhum man yamshi ala batni évolution la wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in ci ndox laa bindee lépp luy dund ci ndox laa ko démarré mu commencé ci watatu bu mujj gi mu yor ñaari tànk bu mujj gi mu yor ñeenti tànk fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in donc am na ci évolution boobu la yàlla créé dans les océans donc mais avant mbindeef boobu di am ñaari tànk wala muy watatu lan moo njëkk a am les micro-organiques les particules organiques c'est-à-dire des molécules d'abord des cellules d'abord moom la ñuy wax les unicellulaires loolu la yàlla njëkk a créé cellule boobu benn bande ADN moo koy créé il faut que nga am benn ADN boobu lan moo koy créé il faut nga am ay éléments lu ñu mel ni azote oxygène soufre ammoniac hydrogène carbone ndox argile éléments yooyu ñoom ngay dajale moom la yàlla dajale créé ci benn molécule benn kii bu ñuy wax ADN adenine guanine cytosine etc. ADN boobu nag moo composé ci kawam ay éléments nekk benn cellule ñu koy wax benn unicellulaire benn cellule unique boo xamante ni si du divisé wu mais après cellules yooyu di dajaloo par groupe pour former ay masses yu leen di wax les pluricellulaires ou les amas cellulaires
cellules yu bari yu dajaloo mooy former benn masse ñu nekk ay êtres vivants yoo xam ne ñu ngi dund dans les océans mais amuñu métabolisme amuñu sang amuñu cœur c'est-à-dire mbindeef luy dund ndox dafay dund ci absorber ces éléments yi nga xam ne ñoo nekk ci ay alentuuram pour mën a exister donc les amas cellulaires et les plumes cellulaires noonu lañu commencé dans les océans kaw suuf si ba léegi amagul dara lépp désert la amul benn garab amul benn ñax yàlla ci patience ci ñàkk a yàkkamtee suuf si continuer di wëlbatiku jant bi di fenk di so guddi di am ak bëccëg noor ak nawet di ñëw te dara nekk gu fi dara dund gu fi pendant des millions et des millions d'années bi ñu demee ba am 1 milliard d'années ci lañ gis nag unicellulaires yooyu commencé di am di créer les amas cellulaires commencé di créer les algues bleues comme la ñuy wax les cyanobactériques wala l'algue bleue wala l'algue bleu vert en tout cas en botanique ce n'est pas des algues parce que considéré wuñ ko comme des algues c'est pour les botaniques donc ñooñu ñoo commencé créer li ñuy wax les algues bleues algues bleues yooyu nag ñoom la géej gi après rejeté mu génn moom moo provoqué la végétation moo indi la végétation mais dans l'intérieur ci biir océan yi ñu ngi continuer la vie continue di exister mu dem ba si àgg mu créé lu mel ni ay wallax njar ay rab yu ndaw ba si àgg mu créé ce qu'on appelle les arthropodes c'est des mollusques ay genre mollusques yoo xam ñoo njëkk a dund ci biir suuf si ci biir géej gi dans les océans les mollusques c'est ay formes mollusques yoo xam dañuy ramper dañuy am carapace dañuy am benn carapace mais souvent yu ci bëri noonu la ñuy évoluer ba si àgg yàlla tukkal àddina boobu bi mu tukkalee àddina boobu ñooyu yëpp dee ndax asphyxie parce que dañ manqué oxygène ñoom yëpp mujj dee yàlla reprendre beneen création bu bees moo tax yàlla di la laaj na la xanaa gisoo awalam yaroo kayfa yubdihu llahu xalqa naka la yàlla tàmbalee débuter la création su ma yoxee duuxu mu dellu topp pour reprendre moo tax 5 extinctions massives moom wala 5 grandes crises biologiques en tout cas ce qu'on appelle les crises biologiques wala des extinctions de masse en tout cas am na 5 fois mu ñuy wax l'ordovicienne le permium n'est-ce pas ak li nga xamante ni si mooy le triacé ak li nga xamante ni si mooy l'époque des dinosaures moom moo mujjee am na 5 crises biologiques yoo xamante ni si bu bii amee jàll yàlla reprendra la création indiwaat yeneen bindeef yu bees ñu dox ba benn jamono après 2 milliards d'années yàlla tukkal àddina boobu créé waat yeneen xeetu bindeef yu bees noonu la ko yàlla jàppoo toppoo ko noonu ba def ci 5 fois après nag ci la commencé créer nag premier être vivant yi nga xam ni ñoo commencé di génn ci dans les océans di génn ci biir géej gi di ramper ci kaw suuf si di dox léegi nag fekk na booba végétation bi commencé di am parce que algues bleues yi commencé nañu produire ay graines yooyu vent yi yóbbu ko mu commencé provoquer génne ay garab yi commencé ñax yi commencé di sax ñax yi commencé di génne ay grains yooyu di génne ay garab ba mujj gi suuf si lépp nekk àll bu verte bu naat ñax yi sëq garab yi sëq lépp rafet rëb yi nekkoon ci biir géej commencé di génn le Tiktaalik dañuy wax ne mooy premier rab bi nga xam ne moo génnee ci dans les océans dox ci kaw suuf boo gisee dafay mel ni benn mbëtt mais tànk yi dafa mel ni ay nageoires squelette bi lañ découvrir gis ne date na plusieurs milliards d'années bi ñu kiiwee bi mu génnee wala ci yeneen forme yu nit mënul xam yàlla créé en tout cas ay mbindeef ci kaw suuf si ay picc ay rab les dinosaures ñëw ay golo ay xeetu mbindaafu yu kenn xamul lan ñu fiy évoluer pendant des milliards d'années yàlla tukkal àddina boobu indi beneen di ko def noonu ba indi ko ci période dinosaures yi ñuy wax ne dinosaures mooy ay rab yu géants yooyu nga xam ne ñu guddoon am le brontosaure le tyrannosaure le façon xeetu dinosaure bu nekk am na en tout cas yooyu yëpp ñu dund fii pendant 120 millions d'années existé nañ ko xëy benn bis yàlla raafal leen ñoom ñëpp ci benn astéroïde la sànni ci kaw suuf si mu créé benn tsunami ak benn température boo xam ne dafa provoqué absorber oxygène bi fi nekkoon su bari fatt ionosphère bi jant bi rayons ñëwatul bu baax àddina bi lépp li fi nekkoon 90% ci li fi doon dund lépp dee na mu jeex tàkk yàlla reprendre àddinam mu commencé di développer waat ndànk bi ñu demee ba àddina bi yëpp setaat garab yi meññaat lépp vertaat lépp naataat yàlla bind ay jinne wàccee leen ci kaw suuf si ñu nekk fi di fi war fee jaamu yàlla fekk na booba yàlla mi ngi fi wàccoon kaaba gi
ndax kaaba gi moo fi jiitu ñëpp ka annal bayti xashaatan alal maayi loolu laa seen wax te nag kaaba gi nekkoon na fi lu jiitu bu yàgg ci ay ñax lu mel ni ñax mu tooy ca ba yàlla di génne suuf tàllalu suuf ci la ko yàlla génne woon nangami junni at lu jiitu yàlla di tàllal suuf nee na kaaba gi mi ngi fi ndax kaaba gi ci biir suuf si la génne ñëw taxaw lu complexe la nag ay malaaka nekk fi di ko tawaaf di sàbbaal yàlla fii ci kaw suuf si pendant des millions c'est des millions d'années yàlla jëlee fi malaaka yooyu indi fi ay jinne ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan daf ni xalaxal jaana min maarijin min naar jinne yooyu nekk fi mu dem ba mu yàgg benn xeetu jinne bi ñuy wax jaan ñoom dañoo mujj beew ndax évoluer nañ am nañu alal am nañu xam-xam am nañu pouvoir mën nañu naaw ci asamaan si dem ci yeneen univers dem ci yeneen système solaire dem ci yeneen planète Mars bu leen neexee ñu dem sax ci beneen galaxie yàlla may leen loolu ñu mujj beew nag waaye nag ñu mujj beew bàyyi jaamu yàlla jinne yi ñoom sax ñoom di jaamu yàlla jinne yi ñoom continuer di jaamu yàlla léegi nag jinne yi nag di attaquer jaan yi di leen xërëm di leen critiquer di leen yéen da ngeen a beew da ngeen a fàtte jaamu yàlla dem leen ngeen jaamu ci yàlla ñoom ñaar ñëpp ay jinne lañ mais ay xeet la yi ngi mel ni nga ni africains yi naan européens yi nangam voilà européens yi ñoo développé am alal bàyyi jaamu yàlla africains yi ñoo pauvre mais dese seen jaamu yàlla nag ñoom di jaamu yàlla jinne yi ni jaan yi da ngeen a beewu jaamu ji leen yàlla bi ñu leen sonalee ci loolu jaan yi décidé ñëw rey leen ñu xëy benn bis comme ni ngay déggee ci àddina ñu ne dañoo bëgg a wàññi waa àddina bi dañoo bëgg a wàññi africains yi ñoom it comme noonu la rek l'histoire ne change pas l'histoire toujours même histoire bi mooy de l'histoire ñu décidé ni dañuy rey jinne yi ñoom ñu ñëw rey jinne yëpp bañ jeex tàkk yàlla bàyyi leen ñu rey jinne yi bañ jeex bi ñu reyee jinne yi bañ jeex nag yàlla yamal benn groupe malaaka ni demee ngeen reyal ma jaan yi ba ñu jeex groupe malaaka boobu ñoo ñëw rey jaan yi ba jaan yi jeex ñu ñibbi ci nag bi ñu ñibbee ci yàlla la gis benn jaan bu jigéen bu ci topp boo xam ne mu ngi tudd Liisa ñu bëgg ko rey mais foofu ñu ko fi mu leen fekk noonu fi ñu nekk ak moom foofu war ñu ko fa rey ñu laaj yàlla du ñuy def yàlla neen bàyyi leen ko fi ñu bàyyi ko foofa ñu nekk muy génnee awraam moom jaan boobu ñuy wax Liisa di ko wan malaayika yi te malaaka du gis awra benn malaaka ci jël benn gëlu safara sànni ko naka ko la ko sànni rek mu daal di koy dugg mu daal di dugg jaan boobu jinne jooju ñuy wax jaan naka la ko dugg rek mu daal di ëmb rek am doom ci saasi doom ji juddu rek nekk Iblis moom jaan ba mu dee Iblis looloo ko tax a juddu mu tudd Asasil mu ànd ak malaaka yi di dox di ànd ak ñoom ci jaamu yàlla di ànd ak ñoom ci ordre yàlla yi dem na ba kaw suuf si ak asamaan première bi malaaka yi fi nekk yépp moom Iblis mu nekk seen chef yàlla jëlee fa jaan yooyu jinne yi ñu jóge fi ak jaan yi mu wàcceewaat fi ay malaaka ñu nekkaat fi di fi jaamuwaat yàlla malaaka yi nekkaat fi di fi jaamu yàlla di tawaaf kaaba gi encore pendant des millions et des millions d'années ba mu soobaat yàlla rek mu xëyaat yàggul rek xëyaat benn bis ni waaw dama bëgg a indiwaat benn mbindeef boo xam ni moom moo may remplacer ci kaw suuf moom may wuutu moo tax malaaka yi ni ko mën na nag da ngaa bëgg a def la nga daloon da ngaa bëgg mu dal la ndax la daloon da ngaa bëgg mu dalaat la ndax da ngaa bëgg indi fi ñoo xam ni dañuy yàq suuf si muy li ñuy def ñun tey dañ fiy tuur deret muy li ñuy def ñun tey du ñu àtte njub ak dëgg muy injustice bi ngay gis tey ñu ko ñooñu boo leen fi indee injustice rek lañ fiy def tuur deret rek lañ fiy def tooñ ak loraate rek lañ fiy def teg ndax da teg ñoo bàtte ñun ñoo ngi fii ci suuf si di la sàbbaal guddee ak bëccëg du ñu tàyyel du ñu yokkat di la sellal lu tax nga bëgg a créer waat ñoo xam ne dañ fi indiwaat ay bàkkaar rek yàlla neen man de xam naa lu ngeen xamul ndeysaan ci la soog a décider nag ni kon léegi damay créer aadama moom yàlla moo tax mu xëy rek bind aadama daal di créer mu ne léegi ci suuf bi nga xam ne ci la nekk ci la war a tibb defar ki nga xam ne mooy sunu maam aadama moom yàlla mu xëy benn bis ni jibril kaay jibril ñëw yàlla ni ko jibril dama bëgg nga demal ma ca suuf boo demee ci suuf si nga tibb ci ñeenti couleur ban yi am moo nga xam ne mooy ñeenti couleur ban yi nga xam ne ñoo officiel mooy ñeenti couleur ban yi nga xam ne beneen couleur ban boo gisee rek dérivé la ci couleur ban yooyu mais ñeenti couleur ban rek moo am mooy yi nga xam ne yooyu authentique mooy ban bu xonq ban bu ñuul ban bu weex
ban bu jaune ñeenti couleur ban yooyu moom ngeen xam yeneen couleur ban yi ngay gis dafa génnee ci couleur ban yooyu rek mais ñeent yi mooy yi nga xam ne mooy couleur originelle yi couleur booy defar ci àdduna ñeenti couleur rek nga soxla pour defar ko boo demee ci ñi defar peinture couleur boo leen mën a indi ñeenti couleur duñ ko passé ñetti couleur la ñuy utiliser peut-être ak blanc mais toujours bu ñu passé maximum bu ñu passé ñeenti couleur la ñuy utiliser pour génnee n'importe quelle couleur donc ñi nga xam ne ñoo nekk ci laboratoire yi di defar couleur oto yi di defar couleur peinture yi boo dem ñëwee nga gënd benn kii jox leen benn couleur bu ñu ko xoolee dañ xam ba xam à partir de base bleu bi lan lañ ciy dugal ci vert lan lañ ciy dugal ci oxyde jaune lan lañ ciy def ci blanc wala lañ ciy def ci noir pour assombrir ko wala éclaircir ko wala rendre ko rougeâtre et quelque chose comme ça au fur et à mesure donc noonu la yàlla jëlee ni Jibril kon demal nga tibbal ma ci ñeenti couleurs yi ban yooyu Jibril ñëw songu ban bi ba ko tibb ban bi ni ko Jibril waay Jibril bul ma tibb di ma yóbbu waay ndax boobu man fi ma nekk nii maa ngi sàbbal yàlla ba leer nañ sàbbal yàlla rek laa fi nekkee kon nag dama lay ñaan ci màggu ko yàlla ak tedd nga am bul ma tibb di ma yóbbu ñu may defar jëmm joo xam ne daf may taqal ay bàkkaar ba ma ñuulaat fukk vraiment loolu kuñ ko wax nga wàcc ko fa Jibril gis ni non seulement dafa ñaan Jibril ci màggu gi yàlla ak tedd nga am waaye dafa xamal Jibril ni ko boo ma yóbboo dañ may defar ci jëmm joo xam ne daf may taqalaat daf may tilimalaat Jibril dikk ni yàlla man day dem naa waaye suuf si de moom lii la ma ñaan moo tax ma bàyyi ko fa yàlla ni kon yow Mikaayil kon yow demal Mikaayil ñëw ban bi wax ko la ñu wax Jibril Mikaayil ñibbisi ni yàlla man kat daf maa ñaan ci sa màgg nga ak sa tedd nga moo tax ma bàyyi ko fa yàlla ni kon Asrafil yow demal Asrafil dem ñëw ban bi wax ko la ñu waxoon kële moom it mu ñibbiseeg loxoy neenam dikk ni yàlla man day ban bi daf maa ñaan ci sa màgg nga ak sa tedd nga moo tax mu dama ko fa mujj mu ko mën a tibb daal yàlla ni kon Asrail yow demal muy malaakal mawti Asrail ñëw bi mu ñëwee moom ban bi wax ko mu ni ko sama yoon nekkul ci loolu man li ma yàlla wax laay def daal di tibb ñeenti ban yi indi ko yàlla ni ko kon nag yow laay def malaakal mawti ndax ñii mën nañoo am mbaax ak yërmande bu tax ëllëg mën naa dikk ba bëgg a rey waajoo xam ni ku baax la jullit bu baax la ku am yërmande ci nit ñi la di leen jariñ di leen sonnal yor njaboot yor ay doom yu ndaw ma xëy ba ko rey ñi leen dem leen ngeen rey ko ñu di ko xool ko am ci moom ñeewante ba bu tardé minute loolu lay bañ parce que mën na nekk bu boobaa ëllëg nit nga fekk koo xam ne ku baax la kuy jariñ nit ñi la kuy dimbali nit ñi la dundam yëpp daf ko def sacrifice nit ñi yor njaboot bu ndaw di daw di uti di leen dundal nga xëy yàlla ni ko ne moo ko bëgg a rey ni bu boobaa bu dee Jibril demal nga reyal ma ko Jibril mën naa ñëw am ñeewante taxaw fa di xaar di seet ba seconde yo mu yàlla programme yi moom lay dund mu am lu ca doolee ko waaye Asrafil moom comme ni mu ne Asrafil comme yow moom nii nga mel lu la nit mën a waxi li jëntiwoo ko lu la bindeef mën a waxi toppatoo ko exécuté li ma la sant rek ngay def yow laay def malaakal mawti kon yow yaay reyaate yaa fi mujjee jóge yow moo tax mu jël appareil bi nga xam ne nag mooy al mawta montel ko Asrafil bu monté ko nag nekk malaakal mawti mais appareil boobu mooy démonter ruuxu nit moom lañ ko montel moo tax mu nekk bu ñu ko dindiwaatee rek day nekkaat malaaka comme ñëpp malaaka bi mu doonoon rek lay doonaat malaaka la comme ñëpp mais dañ ko montel benn gant ci waxin gant boo xam ni gant boobu mooy dindi ruux moom lañ montel gant bi moo tax mu nekk malaakal mawti ndeysaan yàlla def noonu tabax jëmmu aadama formé ko mu commencé di jël forme ñu gis jëmm ji fi ñu jal ban bi noonu rek dañoo ñëw rek sotti ko fenn ban bi yëpp ñu gis ban bi di jël forme rek chaque jour di changer Iblis nag mi ngi nekk chef ci malaaka yi di dox di romb léeg-léeg mu ñëw gis aadama yi fu mu tëdd mu koy xool naan waaw lii moom lan la nii man defuma lu yàlla bëgg a defal fii wër ko xool forme bi affaire bi di jël forme rek tànk yi génn bopp bi di génn loxo yi di génn muy jël forme nga gis dënn bi génn biir bi côte yi ni mu tëddee nii jaaxaan ba forme bi génn complètement mu taxaw fa tëdd fa ba wow koŋ yàlla ni yëkkatil leen ma ko ñu yëkkati statue bi léegi mu nekk statue aadama mu samp ko buntu aljana mu taxaw ni sëm nekk statue ban boo xam ne boo ko rombee fëgg ko mu ne tëng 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 jibi Iblis day ñëw romb ko fa xool ko wër ko làmb ci kaw ci suuf dugg ci biir gémmiñ gi ndax gémmiñ gi bi ngi tijjeeku nii noonu la ko yàlla liggéeyee jibi Iblis bu ñëwee day dugg ci gémmiñ gi dugg ci biir bi génnaat
fëgg ko mu ne pëng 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 mu ne cay man de xawma lu yàlla bëgg a def fii waaye yow de yow ëllëg bu ma la yilifee danaa la teg lu méttee te yow loo ma teg du ma ko def loolu la Iblis di wax ni ko bu ma la yilifee danaa la teg lu metti te yow loo ma teg du ma ko def de loo ma sant yow du ma ko def déjà moom programme ne ci boppam weddi ba noppi lànk waaye xamul ni yàlla moom yëg na loolu moo tax nag yàlla xëy nag defar aadama bi mu demee ba mu sopp mu ne ruux ñëwal nga dugg ci aadama buntu statut aadama boobu def na buntu aljanna 200 at 200 ans la fa def taxaw fa rek nekk statut mi ngi mel ne statut bii ngay romb de la renaissance bi nga ko fiy romb ay at xëy benn bis mu jekki-jekki rek ñu mëx rek taxaw commencé di wax ak nit ñi nekk nit imagine rek statut bi ngay romb Dupont et Demba wala statut de la renaissance wala beneen statut bu mën a doon nga jekk wala statut Faidherbe bi nekk Saint-Louis mu jekki-jekki rek mu ne mëx rek nekk Faidherbe dëggantaan taxaw di wax ak yéen noonu la mel statut la bu ne kenn suuf la dong ak ban bu wow koŋ mu xëy benn bis rek yàlla dugal ci roox gi rek mu ne xëppet bët ya xippi bakkan ba nooy gémmiñ nga tis li mu sant yàlla moom aadama alhamdulillahi rabbil alamin waaye naka la ruux gi di dugg ba ak si ndigg li aadama gis siggi gis seen aljana ca kanamam mu mëx bëgg a dem yàkkamti xam nga doomu aadama ak yàkkamteem jibril ni ko aadama dalal tuuti xaaral jibril xool aadama gis ni mu yàkkamtee ak ni mu teedee mu ne cey yërmande yàlla ak njëggalam yàlla na jiitu ceew aadama ndax moom xam na ni aadama mii yàkkamteem gii ak përëx-përëxam bii bu yërmande yàlla jiituwul ci moom ak njëggalug yàlla kon musiba dal ko moo tax jibril teel ko koo ñaanal ni aadama yërmande yàlla ak njëggalam yàlla na nekk ci yow ba pare moo tax yàlla yërmandeem bu xasee ba jiitu ci jaamam jaam ba lu mu mën a defit mucc rek la cay jële falaa budda ndax yàlla dafa dawal yërmandeem ci yow ba pare jeex na ndeysaan bu la xasee ba sopp moom yàlla jeex na dara dootu ko sens ndax moom sopp na la te moom du sopp ba mu yàgg mu bañ la moom du def loolu ni day def loolu ni day bëgg ba si yàgg nga sopp mu bëgg la mu yàgg mu bañ la nga neexu ba si yàgg neexatoo ko waaye yàlla moom boo ko xasee ba neex rek ak noo mën a mel moom dootoo ko sopp bu la xasee ba sopp moom yàlla noo mën a mel da lay sopp rek ijal muzaman moo tax moom ku baax la te moom rek moo am baax te moom rek moo bare baax aadama taxaw noonu innaa xalaqnaakum summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaayikatu sujuddoo loolu la yàlla wax mu ne man yàlla maa leen bind naa leen summa sawarnaakum ma jox leen forme ma melal leen forme bi ngeen am xam nga yàlla bu ko neexoon ñun ñu mel comme ay golo nekk ñoo xam ni suñu tànk yi du déplié wu carrément du ñu redressé wu nii suñu colonne vertébrale position bi mu jël ci sa crâne moo tax nga mën a taxaw def nii bu dul woon ak loolu ñun dañuy def nii dañuy courbé parce que golo position bi fi colonne vertébrale di samp ci bopp bi ci crâne bi dafa xaw a yéeg ci kaw moo tax golo mënul redressé wu nii ba bopp bi taxaw bu ko defee du fa yàgg il faut que nii lay def forcément nii lay def mais yàlla ñun boo ñu bindee noonu nga xam ne ñu suñu colonne vertébrale dafa nekk ci suñu digg crâne foofu la sax moo tax nit day taxaw nii jub xocc am équilibre dox ci ñaari tànkam balancer ñaari loxoom loxo yi am possibilité wu mën a def ay mouvement yu bare yu bokkul mu defal ko nopp yoo xam ne dañu am position boo xam ne dañuy mën a déggee yuuxu fu mu jógee sens yépp am bët yoo xam ne dafa am benn vision tridimensionnelle donc mën na gis en profondeur horizontale et hauteur mu defal ñu ay làmmiñ ñu mën a savourer goût mu defal ñu bakkan ñu mën a sentir les odeurs mu defal ñu la touche mën a laal dara yëg ko benn sens bu ci nekk ça vaut des 10 milliards de tonnes d'or fayu sens yooyu la yàlla defal benn bu ci nekk boo jëloon àddina bi yëpp mënu ko fay mënu ko jënd sensu làmb daj boo làmbee rek lii xeer la lii wëteen la lii téléphone la lii ay verre la possibilité boobu rek c'est extraordinaire technologie bu époustouflant la bu complexe la pour nga mën loolu nga xool xàmmee lu carré ak lu rond xàmmee couleur vert jaune rouge mën a identifier lu nekk en mouvement ak lu inerte loolu rek technologie bu extraordinaire la yàlla def pour loolu mën a nekk pour nga mën a gis loolu
ñu tegal la gu nga xàmmee suukar ak xorom ak kaani xàmmee ceeb ak leneen ci gu loolu technologie bi ci yàlla def rek 10 milliards de àddina bi boo ko dajale woon mënuñu ko defar lenn lu ci nekk rek coono bi ci yàlla daj dégg nga xàmmee ndëng ak ting son yi nga mën a identifier son yi utal ko ay fréquence quoi naan fréquence do mi la so yooyu c'est extraordinaire sensibilité bi membrane bi am ba mën a identifier nettement différence son yi loolu c'est extraordinaire technologie boobu bu àddina bi yëpp àndoon di liggéey ren ba déwén mënuñu fexe ba defar ko te pourtant moom la yàlla defaral moo tax yàlla ni nag ma jox leen forme melal leen ni ma leex bu baax nag wax malaaka yëpp ñu leen sujjóotal leen di aadama ci aadama fa sujjóotoo ñu sujjóot ñoom ñëpp aadama ilaa iblisa lu dul iblis moom moo lànk bañ a bokk ci ñi nga xam dañuy sujjóot yàlla ne malaaka yi sujjóotal leen iblis malaaka yëpp prosterné wu nii nag inclination la sujjóot ba du sujjóotu ñu jël seen jë teg ko ci suuf déedéet sujjóot ba rukkoo la dañoo rukkoo rek dañu incliné wu di nga gis nit ñi di ko defal seeni buur di nga gis nit ñi bu ñu ñëwee seen benn buur parfois benn prince am na ci dëkk yoo xam ni seen culture même bu dul buur sax dañuy incliné wu devant képp ku ñu respecté rek dañuy incliné wu nii ci sa kanam pour signe de respect la waaye sujjóotu jë ci suuf loolu yàlla rek lañ koy defal waaye sujjóot bi malaaka yi defal aadama mooy inclination la rek nii rek la loolu dong la iblis nangul def yàlla ni ko nag xaalama yaa iblisa ma mannaaka ala tasjuda is amartuka yow iblis waaye ana lan moo dox sa digganteeg nga sujjóot yow iblis bi ma la ko waxee lan moo tax yàlla ni iblis lan moo tere nga sujjóot bi ma la ko waxee dafa mel ni dañuy ma temps bi jeex na de xam naa ni 19 heures jot na insha allahu ñu ne ko iblis ni ko man maa ko gën ana xayrun minhu ndax man xalaxta nii bind nga ma min naar ci safara wa xalaxtahu nga bind ko nag moom min tiin ci ban kon maa ko gën loolu da la fi iblis sek maa ko gën parce que man arabe laa moom nit ku ñuul la maa ko gën parce que man sénégalais laa moom gambien la maa ko gën parce que man njaago laa moom pël fuuta la maa ko gën parce que man français laa moom riche la maa ko gën parce que man anglais laa moom nangam feebar boobu dal iblis moo dal toute l'humanité humanité bi yëpp noonu la ñuy fonctionner ba léegi ñoom it bàkkaar boobu la ñu ko nit def maa ko gën parce que man parce que moom nga delloo ko ci race wala ci xeet wala ci nationalité te du ñu gënantee ci sénégalais nga wala doo sénégalais li ñuy gënantee mooy ragal yàlla ak mbaax ku nekk ci ñun ci li ñuy gënantee waaye du ñu gënantee ci man wolof laa yow leneen nga wala man njaago laa maa la gën parce que yow séeréer nga wala man pël fuuta laa yaa ma gën parce que man nangam nga nekkul dépendre ci loolu ban bu nëpp ci la yàlla bind nit moo tax mu ne wala xadd xalaqnaakum summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaaikati sujudu li aadama fa sujudu ila iblisa lam yakun min as-sajidin yàlla laaj iblis mu yàlla mën ne man de yàlla bind naa leen te melal naa leen jox leen forme ba pare man maa wax malaaka yi ni leen sujootal leen aadama ñoom ñëpp ñu àndu sujootal leen yéen doomu aadama ba mu des iblis moom de lànkoon na bokkul ci ñi si gis yàlla laaj ko ni ko mamma naaka ala tasjuda is amatu ko yow iblis ma yow lan moo dox sa digganteeg yow iblis nga sujjóot bi ma la ko waxee man yàlla nga sujjóotal aadama iblis ni ko ana xayrun minhu ndax xalaxtanii min naar wa xalaxtahu min tiin man kat yi nga may sujjóotloo ci kanamam maa ko gën ndax man yaa ngi ma bind ci safara moom nga bind ko ci ban yàlla ne ko kon nag fahbit minha fa maa yakuunu laka an tatakabbara fiiha faxruj innaka minal saa'irin yow kat kon wàccal fii maanaam dégradé nañ la fi nga toog ci kaw wàcc ko fahbit faxruj génnal fahbit wàcce nañ la faxruj génnal rang yi mooy loge bi mu toogoon fi mu toogoon ci strate bi mu nekkoon ci loge bi mu toogoon moom Iblis te ñi ko dégradé nañ la bis ñi ko tey ba pare ni ko génnal wàccal strate bi amatoo droit fi ne moo tax yàlla ni ko fahbit minha fa maa yakuunu laka an tatakabbara fiiha faxruj génnal innaka minal saa'irin yow bokk nga ci ñi alku Iblis moom ñaan yàlla
ñu ko anzir nii may ma waay ba bis ba nga xamante ni si ca ngay dekkal ñëpp. yàlla ne ko innaka minal munzarina yow kat bokk nga ci ñi ko may. Iblis lu mu bëgg a def am na lu mu nar mais dana bala ma ko wax yàlla dama koy ñaan lii ba mu may ma ko ba pare su ma ko may ba nga xam téye naa ko nag léegi ma soog a nag wax ko li ma bëgg a def. moom Iblis mu ne yàlla ansir nii may ma ba bisu daje ba. yàlla na ko innaka yow bokk nga ci ñi ñu may loolu ñu ko minal munzarina. Iblis ni ko waaw kay comme léegi may nga ma ni du ma dee ba keroog yow ma la xiyam léegi nag bu Iblis nag léegi nag soogoo nag wax nag projet waaye dafa nëbbu projet bi mel ni ku bëgg a piéger yàlla ñaan yàlla bu yàlla bàyyi ko fi ba ijalin musamman bu ko fi yàlla nangulee loolu ba pare nag mu soog a feeñal nag projet bi moo tax gisulul feeñal projet bi waaye fekk na yàlla xam na lépp li muy bëgg a ñaan ak la mu ñaanagul te nar koo ñaan fii ak 10 ans it yàlla xam na ko li nga bëggugul tey te fii ak fukki at di ko bëgg sax yàlla xam na ko yaa mu ne nekk yàlla fa bi maa axwayte nii la aqudanna lahum siratakal mustaqim ni ko nag yow yaa ma beewloo loolu la wax moom Iblis nee na yàlla yaa ma beewloo yaa ma sànq yàlla sànq ko moo sànq boppam. xam nga aji rëy dafa am benn feebar boo xam ni ki rëy du ko gis mooy xamul ni bu ñu ko sujjootal Adama moom sujjootul Adama yàlla la sujjootal ndax yàlla mi nga war a sujjootal buñ laa sujjootal mag ginaar gi sax yow boo sujjootalee ginaar gi sujjootoo ginaar gi yàlla nga sujjootal ndax bu doon ginaar gi rek doo ko sujjootal kon boo demee sujjootal ginaar gi ci ndigalu yàlla nga sujjootal loo ginaar gi moo tax Iblis bu sujjootaloon Adama sujjootalul Adama yàlla leen sujjootal waaye rëyam ak orgueil ak concurrence bi mu nekk ci xolam moo tax moom Adama la gisul yàlla Adama rek la gis. waa ji ñu fi créé barki Dembo Njaay mu tàyyeel yeex di lekk di naan di nelaw di dem toilette amul lu bare xamul dara ñu bëgg ñu mën a ak ni ma toll ak grade bi ma am ak daraje même ak ñaata million at laa fi nekk fii di ko sàbbal yàlla di ko tawafal ba léegi si mu naan man naa ko sujudal loolu mënu ma ko dégg moo tax Iblis mënul sujootal Adama mu ne yàlla nag fa bi ma axwayte nii la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wa lan tajidu aksarahum shakirina mu ne yàlla yaa ma beewloo moom Iblis ni ko nag danaa sàkk yoon wi jëm ci yow comme léegi may nga ma du ma fi dee ba yow ma xiyam parce que yàlla moom bu la xasee ba may rek may na la ko dootu ko nangu Iblis nee na ko may ma mu ne ko may naa la ko projet yi Iblis di génnee du tax yàlla ni ko kon nag nanguwaat naa li ma la mayoon déedéet loolu nit a ko mel nit moo la mën a may dara ba pare dellu ca ginnaaw waaye yàlla moom bu la mayee dara rek du ca dellu ginnaaw macha allah moo tax nag Iblis bi mu yëgee ni yàlla may na ko mu ne yàlla comme defal nga ma lii dinaa sàkk yoon wi jëm si ci yow ba kenn du fa egsi dinaa felankulaayu yoon wi njub ba kenn du agsi foofu dinaa leen dikke kanam dinaa leen dikke ginnaaw dinaa leen dikke ndeyjoor dinaa leen dikke càmmooñ loolu mooy lan dinaa felankulaayu yoon wi agsi ci yow ba kenn du fa agsi di nga fekk ñu bare ci ñoom duñ la sant dafa mel ni Iblis wax na dëgg de dafa mel ni Iblis wax na dëgg de di nga fekk ñu bare ci ñoom duñ la sant te bi maa xawayte nii la aqudanna lahum siratakal mustaqim macha allah moo tax nag Iblis ni dinaa leen dikkee kanam ak ginnaaw ndeyjoor ak càmmooñ loolu lu muy fii loolu mooy bépp méthode bu ma mën a utiliser pour perturber leen pour pervertir leen pour sànq leen pour pousser leen ñu wàcc yoon pour pousser leen ñu weddi la yow yàlla man dinaa ko utiliser argument yëpp dinaa ko utiliser lépp lu ma mën a utiliser rek dinaa ko utiliser je ferai en sorte que ñoom dootuñu la jaamu dinañ la dinañ weddi say xéewal xéewal yi nga leen defal dañ ñu noonu c'est la nature quoi nga ne ko waaw garabu mango gi sax ñor nag mu ne oh ça c'est la nature c'est spontané parce que les micro-organiques
les particules les germes et ainsi de suite après mu def nii def naa moo poussé génne garab mango c'est la nature moo tax lépp loo ko wax rek mu la c'est la nature taxaw c'est la nature bu ko defee macha allah noonu la Iblis jëflante ak ñoom bu ko defee noonu la Iblis jëflante ak ñoom di fexe ba introduire ci biir jëfi nit ñi fexe ba nit ñi mu dugg ci seeni mbir mooy que ci seeni doom ci seen alal ci seen réflexion ci seen bakkan ci seen koom-koom ci seen daraja ci seen orgueil lépp moom Iblis daf ciy introduire pour fexe nu mu yàqee pour fexe nu mu pervertir pour fexe nu mu dérégler société boobu moo tax méthode yooyu nag moom ngay gis tey jii ci jamono méthode yi nga xam ne Iblis dana ko utiliser pour sànq nit ñi pour pervertir leen moom ngay gis tey ci jamono mooy partout lay duggee les réseaux sociaux n'est-ce pas la manipulation créer ay nitam division teqali jullit yi boole leen ñuy xeexoo seen buur infiltrer l'islam dugg ci biir déformer ay choses dindi essence yeeg sens yi rocc la ca ëppoon valeur bàyyi la ca des jox valeur lu amul dara lu tekkiwul dara ay niveau ay grade la ay étape ci xeex diine ak pas-pas moo tax yooyu yëpp mi ngi koy doxal yàlla ni Adama léegi jeex na yaa Adama yow Adama uskun duggal waay àjjana ak sa soxna yow Adama demal nga duggi aljana waaw lépp lu la fa soob lekkal naanal ba mu des garab gii rek bu ko laal waaye nag yow Adama na nga bàyyi xel Iblis de Iblis sa noon la li muy fexe mooy génne la aljana ci noonu Adama nekk biir aljana mook Hawa ndeysaan xam nga doo dégg fu ñu la waxee ni yàlla bindee Hawa da ngay dégg ñu la Hawa daal jigéen daal Hawa mi ngi ko génne ci faaru maam Adama lañ ko génne benn faar la ñu rocc ci moom loolu métaphore la rek mais nekkul ak faar yax en tant que tel bu ñu rocci teg ko fële bu nekk Hawa dañ ko clouné ci moom dafa mel ni dafa def benn division cellulaire voilà dafa mel ni lu def benn division cellulaire xam nga la reproduction parce que la reproduction de Hawa du reproduction sexuée du reproduction asexuée la mais ce n'est pas une reproduction sexuée parce que ci booba jamono on peut dire que ni loolu existé gul maanaam pour ñaar nit am njaboot pour nit am doom fokk mu sëy fokk góor ak jigéen daje ànd sëy pour ñu mën a produire doom c'est ce qu'on appelle la reproduction sexuée dafay réclamer donc ay loi mooy fokk mu am ovule fokk mu am spermatozoïde donc fokk yi am fécondation am doom soog a mën a sosu mais munoo inventer doom nii feneen mais la reproduction asexuée mooy jur bi nga xam ne jaarul ci sëy amul nga jur loolu c'est une division cellulaire loolu moo amoon bu jëkkoon moom la ñuy wax la méiose c'est en quelque sorte ça c'est la méiose est une division cellulaire qui divise un jeu de chromosomes en deux c'est cette méiose là moo créé la reproduction sexuée la méiose moo créé la reproduction sexuée mais la reproduction asexuée benn division cellulaire rek la woon donc benn cellule mooy divisé wu en deux mu nekk une reproduction comme benn feuille garab ni muy divisé wu en deux nekk ñaari xob nga gis yeneen ñaari génn divisé wu mu nekkaat yeneen ñaari xob ainsi de suite ba mu nekk benn caru xob mais nag dañuy identique ñoom ñaar dañuy identique dañuy niroo teg mais yàlla nag Hawa benn genre reproduction la benn genre division cellulaire la ci Adama dafa génn jëmmam dafa rocceeku ba génn ci jëmmu Adama taxaw moom Hawa noonu la ko yàlla créé boole leen ñoom ñaar neen dugg leen aljanna moo tax ñoom ñaar ñu nekk biir aljanna nag di fa dund bu teey dund bu neex dund bu dal Adama nekk biir aljanna di fa dund di dox ba mu yàgg mu xëy benn bis Iblis nag mi ngi wër aljanna bëgg naa dugg ci biir aljanna pour fexe ba perturber ba jaxase ba gëlëmal Adama ba génne ko aljanna
ba li ko yàlla di tere muy garab gi mu naan ko bu ko lekk mu lekk ko loolu la Iblis bëgg waaye Iblis mënul dugg aljanna parce que aljanna c'est bien protégé booba Aadama mi ngi aljanna ak Hawa ak benn picc bu ñuy wax jàmb nee nañ jàmb la waaye picc la rek bu rafet ak jaan ñoom ñeent ñi ñoo nekkoon biir aljanna di fa dund ak yeneen xeetu rab yoo xam nag ñoom yeneen rab yoo xam décor la rek ñu nekk fa ñoom ñeent di dund Hawa ak Aadama bu ñu yendoo ci garab gii bu ngoonee ñu fanaani ca kër gële bu ginnaaw subaa ñu dem seen palais ba nekk dëkk sàngam bu ginnaaw waat subaa ñu dem seen beneen palais ba nekk dëkk sàngam noonu la ñuy dundee di kaf di ree amuñu benn stress aljana amul stress amul routine la routine du la sonal amul routine nga nekk fa sonn chaque jour répétition chaque jour non chaque jour y a quelque chose de nouveau chaque jour chaque seconde chaque minute lu bees mooy am lu bees lu beneen goût beneen découverte beneen couleur beneen ñam bu neex beneen fruit boo xamul woon beneen amusement beneen passe-temps aljana constamment 24 heures sur 24 tout le temps ay day am ay nouveauté te pourtant même boo stagné woon ci benn toog ci benn rek doo am routine parce que doo ci doyal bu ñu taxawoon aljana ci jour bi ni mel rek nii du amul changement nii lay mel tous les jours yow da ngay bëgg du am changement parce que aljana ña fa nekk bu bëccëg jotee dañ naan bu guddi ñëw parce que dañuy jàpp ni bëccëg bi ni mu neexee guddi gi mënu ko mel dafay yàq suñu journée rek kon dañ naan bu guddi gi bu mu ñëw waaye bu ñëwee ba guddi gi jot ñoom waa aljana dañ naan bëccëg bu mu ñëwaat parce que dañuy gis ni guddi gi ni mu neexee bëccëg bu ñëwee daf koy yàq rek bu mu bët set la ñuy wax waaye bu mu bët set na guddi gi continuer rek na guddi gi continuer rek nañ sax ci guddi gi waaye bu bët setee encore dañuy regretté waat daal di waat bu mu guddi waat nañ sax ci bëccëg bi parce que jàpp nañ lu dikk rek dañuy gis ni jàpp ni ñoom du amaat lu gën a neex lii mënut a nekk loolu la ñuy gëm waa aljanna loolu ñu fay dundee moo tax dëkkuwaay la boo xam ni bul xalaat ni am na looy am àddina lan waaw ndax lii danaa ko fa am na ci loo xam ni boo ko fa defee ci aljanna doo ko fa soxla parce que la fay nekk da koy dàq milliards de fois waaye lépp loo am ci àddina épanouissement boppam di nga ko fa am 10 milliards de fois ak yeneen i façon yoo xam ni waa àddina mosuñu ko xam yeneen xeetu plaisir yeneen xeetu passion yoo xam ne waa àddina mosuñu xam existence am yooyu da nga ko fay fekk ci aljanna moo tax du dëkk buy sàppi du dëkk buy soof du dëkk buy am routine kenn du fa stressé kenn du fa angoissé plaisir bonheur moom ngay nekk bu intense constamment Adama ak Hawa nekk ci loolu Iblis di wër booba jaan daan na génn aljanna di duggaat jaan génn aljanna Iblis gis ko booba jaan dafa am ay laaf am ay tànk jaan ba fa nekkoon doon fa dund jaan ba nekkoon foofu doon fa dund dafa amoon ay laaf am ay tànk jaan boobu génn Iblis ni ko man de damaa bëggoon a dugg ci biir waaye damaa xamul nu may duggee ndax doo ma dugal jaan bi ni ko waa man nu ma lay dugale man mënu ma laa dugal ci biir mu ne ko aha kay da ngay ŋaang man dinaa soppaliku ngelaw dugg sa biir bu ko defee boo duggee ba ci biir nga ŋaang ma génnaat jaan ni ko waa loolu mën naa ko jaan ŋaang Iblis soppaliku ngelaw solu ko jaan ji ni fër naa ko dugg ak moom biir aljanna Iblis solu ko dugal aljanna mu ne cëpp biir aljanna jaan ji ŋaang Iblis génn bàyyi ca moom dangar jaan jooju doxe ci am dangar waaye jaan jooju amuloon dangar mu dox ñëw fekk Adama moom kese fi mu nekk moom Iblis mu dikk ñëw nuyu ko ni ko yaa Adama na nga def mu nu fayanteeg moom mu ni ko man dey doom mag laa waaye Adama xamul kii kan la Iblis ni ko man dey doom mag laa te yàgg naa fi lool dama laa gis nag am ci yow ñeewante yàgg sa soxna si moo tax ma am lu ma leen bëggoon a bàyyiloo xel ni ko ndax xam nga lan moo tax yàlla bañ ngeen lekk garab gële Adama ni ko déedéet Iblis ni ko bu ngeen ko lekkee dootoo leen mën a génn aljana bii mukk dootoo leen fi mën a génne te bu yàggee sax yéen di ngeen di mujj nekk ay yàlla te yàlla nag dafa namm bis mu génne leen yéen ñaar yàgg sa soxna dafa leen di génne ji rek moo tax nag mu bañ ngeen lekk ko ni ko nag mag laa yàgg naa fi dama laa baaxee loolu Adama xaw a jaxasoo tuuti ba si yàgg mu fàttaliku la ko yàlla ni woon Adama yàlla moytul seytaane sa noon la daf lay génnee aljanna donc Adama buñ ko gaaw critiquer ndax Adama amul dara ci histoire Adama mu benn histoire bu muy jàngate dara xam nga yow di nga jàngat ci lu bari ci li passé ba tax nga xam looy def
lii du ma ko def keroog sama maam ba mu ko defee keroog yent yàlla Moussa ba mu jaaree fële keroog Seydina Mohamed ba mu waxee lii keroog Alaaji Malik ba mu nee nangam nangam keroog ba Seydina Limaamu Sëñ Tuubaa nee nangam nangam kon yow am nga historique yooyu jàngat ba tax nga xam nooy def xam looy moytu parce que gis nga ko vous avez les preuves dañ la koy nettali keroog ba yonent bi defee lii la def keroog ba Firawna defee lii la ko yàlla def keroog ba Abu Jaahil defee lii la ko yàlla def keroog ba yéefari defee lii keroog ku baax ko ba muñu lii la ko yàlla fay donc vous avez de croire ci loo mën nga si jàngate ba tax nga xam fooy teg sa tànk mais Adama amul histoire bu muy jàngat ndax moom mooy début de l'histoire te yàlla benn leçon rek la ko jox benn leçon rek la yàlla jox Adama mooy moytul Iblis sa noonu la foofu Adama réussir na ko bi ko yàlla ne Adama moytul Iblis sa noonu la waaye néew ko moytul sa bakkan néew ko moytul sa jabar yàlla moytuloo ko ñaar yooyu moo tax foofu la échoué mais fi ko yàlla moytuloo échoué fa yàlla ni ko Adama moytul sa seytaane sa noonu la moo tax bi ko seytaane waxee loolu Adama xalaataat la ko yàlla waxoon ni ko yow seytaane ka seytaane ni fër dem kon donc moom défendre na ci li ñu ko xamee li mu jàngoon li ñu ko xamaloon li ñu ko méfié la woon xam na ko ba wattu na ko mais Adama Iblis dem ci Xawa moom kenn wax ko dara kenn jàngalu ko dara kenn néew ko moytul kenn moom ci moom la Iblis dikk ni ko doom ndax xam nga lan moo tax yàlla bañ ngeen lekk garab gi Xawa ni ko déedéet mu ni ko bu ngeen ko lekkee da ngeen di nekk ay yàlla bu ngeen ko lekkee yàlla dootu leen mën a génnee fii aljana bii te yàlla dafa namm bu ci kanamee mu génnee leen fi yàgg si jëkkër daf leen di génnee loolu la namm léegi nag bu ngeen lekkee garab gi du leen mën a génne moo tax mu bañ ngeen lekk man nag loolu dama la koy baaxee rek mais boo nga seet noo def Xawa automatiquement il cherche pas à comprendre dañ ko wax rek mu ni ko fu garab gi nekk moom xamul fu garab gi nekk moom Xawa ndeysaan Iblis xamul fu garab gi nekk mais dañuy picc boobu ñuy wax jàmm ne nañ moo xam fi garab gi nekk moo ne ko xam naa ko mu ne ko kaa leen dem ma yóbbu leen moo leen yóbbu ñoom ñett ñu ànd bi ñu egsee Iblis ni ko garab gaa ngi nii wattal Xawa ñëw witt benn doom dara xew mu xàmp ko sàqami ko dara xew mu wann ko dara xew mu dagg beneen indi la Adama Iblis ni ko yóbbu la sa jëkkër mu lekk ndax bu lekkut day génn Xawa ñëw ni Adama lekkal ndeysaan gis nga Iblis dafa échoué fa la Xawa réussir fi seytaane échec fa la jigéen réussir mu ne ko lekkal Adama ni ko est-ce que li war naa ko lekk wóor na mu ne ko yow tamit lekkal rek te du maa ngi nii lekk naa dara jotuma góor gu baax gii xam nga ni li mu wax kay daf ñoo na ma dimbali rek lekkal ci daal di koy raay bi ginnaaw gi nax-naxal ko ndeysaan Adama xaw a hésité ba mujj gi mu hésité misaag mu jël fruit bi jiixi jaaxa mu yàgg mu xàmp sàqami naka la xàmp sàqami rek yàlla ni Jibril dawal Jibril ñëw téye booli ga mu goqiwaat ko ñaar daf ci nekk lan moo tax Xawa dagg na fruit bi yàlla waxul dara mu xàmp ko yàlla waxul dara mu sàqami ko yàlla waxul dara mu wann ko yàlla waxul dara mu ñëw ba ci Adama jox ko yàlla waxul dara mais Adama dafa xàmp rek ñu agsi ci kaw ni ko lu tax bësal goqil mu yàbbiwaat la mu wann la mu sexoo parce que Adama la yàlla responsabilisé moo tax góor la yàlla responsabilisé Adama la yàlla jox responsabilité wu Awa moo tax bi Awa defee yàlla du ko wax dara bu fekkoon ne Adama dafa ñëw ni song Awa ni ko lu tax nga def lii lu tax nga lekk lii nangam waroo koo def bàyyi kon yàlla du leen fa génne donte ne Xawa lekk na kon yàlla du leen génne fa la leen di bàyyi mais moom mii kilifa gi di borom kër gi moom moo incliné wu moo tax yàlla wala xadd ahidna ila Adama min xablu fan nasiya mu nasaxal ko man kat dénkoon naa Adama ci lu jiitu ay ndénkaane mooy na bul na nga moytu Iblis ak garab ga bu ko lekk nangam yàlla nee na mu nasaxal ko ndeysaan wala mu yàjjit loo hasban fekkuñu ko mu nekk ku dëgër ku am pas-pas ci li mu nekk maanaam mu fas loolu dëgër ci dëgërul daal maanaam ku fragile la loolu nag góor yëpp daf leen di arrivé bul jàpp ni Adama dafa faible ndax fii amul benn nit
bu musul sa jabar def loolu loo xam ne yow xam nga ni lii du yoon jaaduwul mais nga nangu ko. sa jabar sant la benn affaire damaa bëgg nga def lii nañ dem fii bàyyil fii tëjal fii tijjil fële am yu mu la ordonné yoo xam ne yow sa conscience xam nga ni jaaduwul waroo ko def mais quand même tu le fais pourquoi nga def ko est-ce que da nga faible moo tax wala da nga bëgg sa jabar moo tax wala da nga yërëm sa jabar moo tax ban la si. pourquoi góor léeg-léeg jabaram def loo ko loo xam ne xam na ni du yoon ba pare mu def ko ndax bëgg jabaram moo tax mu def ko loolu question bu ma leen di laaj la wala faible moo tax mu def ko dafa faible rek wala dafa yërëm jabaram rek moo tax mu def ko nan la ñuy xàmmee ban la ci. moo tax Adama jàmbaar dëgg mooy Adama jàmbaar dëgg mooy Adama ko amul zéro histoire nga résister quand même li mu résister lépp ci benn faute bu ndaw boobu rek ci lañ ko def lépp. yàlla ni kon nag génn leen sama kër ñu ñori seen sër yi ñu soloon muy choix yi ñu soloon biir aljana ñoreet mu naaw deseetuñu dara ñu fobi xob ndeysaan ba léegi am na ay xeet yoo xam ne boo fa demee da ngay gis ni ay xob la ñuy sol ay xob la ñuy jël wërale ko seen digg yi nii takk ko ay xob yu rëy takk ko noonu la Adama ak Xawaa doon solo Adama ak Xawaa noonu lañ solo ba jóge ba génn àddina amuñu yére musuñu am yére àddina bi ñu fi nekkee musuñu am yére ñoom ñaar noonu lañ solo ba génn àddina jël ay xob rek taf takk Xawaa jël ay xob takk wërale ci ndiggam takk jël ay xob taf ci dënnam takk jeex na boo xoolee def naa race boobu xaw ma ban xeet la est-ce que du ñi dëkk ay Fidji île des Fidjiens yooyu ñooy solo noonu da gis jigéen ñi dañuy sol benn genre xob yoo xam ne dañ koy def nii ci seen dënn takk ko fii mooy masqué mooy joué rôle soutien-gorge bi am tamit du ñu teg seen digg takk ko mu mel ni jupe day mel ni jupe parce que xob yi dafa rëy day ñëw bay jege oom yi noonu la Adama ak Xawaa doon solo ba ñuy génn àddina façon yëre boobu la ñu am xamuñu yëre am musuñu ko am yaramu neen rek torche nuy rek wallaay ndeysaan yàlla ni leen génn leen yéen 5 ñëpp génn leen ngeen doon ay noonu lañ génnee Adama ak Xawaa aljanna ginnaaw ba mu fa defee benn une heure de temps la def aljanna Adama ak Xawaa une heure de temps moom la def aljanna mook Xawaa waaye une heure de temps wu aljanna la une heure de temps wu aljanna moo tolloog 160 ans ci suñuy at une heure de temps wu aljanna moo tolloog 160 ans ci suñuy at ñun donc 160 ans moom la Adama ak Xawaa def aljanna wala nga ni une heure de temps la fa def en tout cas am na ñu calculer moyen nag ñu wax ni matul 160 ans 100 ans et quelque lay doon 120 ans 130 ans yooyu maanaam une heure de temps wu aljanna ci calcul nit ñi waaye daal lu ëpp 160 ans lañ jàpp ni moom lay tollool diggante waxtu julli tàkkusaan ñenn ñi loolu la ñuy wax ni diggante waxtu julli tàkkusaan ak waxtu julli timis la fa def parce que tàkkusaan la fa dugg tàkkusaan la fa génn tàkkusaanu àjjuma la ko yàlla génnee aljanna moom Adama mu tolloog bisu tamxarit benn jour la bu tombeek benn vendredi bu tombeek bisu tamxarit ci la Adama génn aljanna wàcc Inde ci tàkkusaan yàlla wàccee ko Inde mu ne fa cëpp ci montagne bu ñuy wax Sinindib ci 5 heures ci ngoon moom cuddug yàlla jël Xawaa wàccee ko Jidda jël Iblis wàccee ko Bagdad jël jaan ba yóbbu ko Damas jël picc mi yóbbu ko Syrie noonu leen yàlla tasee ci àddina ñoom 5 Adama ni cëpp Inde ndeysaan benn vendredi ca tàkkusaan ci jour tam xarit sëgg ci kaw tund wa ci kaw montagne yu suñu ndi ba di jooy ndax am lu ko naqari am lu ko metti nan laa mën a defee erreur bi nan laa mën a defee lii ma def nan laa mën a juumee nii loolu metti xolam muy jooy yu metti waaye ndeysaan ba mujj gi rangooñ yi da nga gis day sottee ko bay rogalaat ci kaw xur wi tund wi di wàcc cooj ko xur yi di wàcc ndax booba Adama mi ngi doon mesurer 30 mètres ci njoolaay te Xawaa moo ko sut tuuti moo sutoon Adama tuuti booba Adama mi ngi mesurer 30 mètres muy jooy Jibril gis ko yërëm ko lool am ci moom ñeewante ndeysaan fu mu ni tëll moom Adama rek rab yëpp daw tasaaru ni daw leen Adama ngoog tooñkatu boromam rab yi dañ koy daw ñëpp koy daw ba léegi doomu Adama noonu la mel fu mu ni tëll rek rab yëpp daw ndeysaan ba léegi rab yi bët boobu la ñuy xoolee doomu Adama daw leen nit a ngoog tooñkatu boromam te wax nañ dëgg
daw leen nit a ngoog defkatu bàkkaar daw leen nit a ngoog tuurkatu deret nit a ngoog yàqkatu suuf te wax nañ dëgg. nit mooy tuur deret nit mooy rey ay junni nit mooy rey ay centaines de milliers de personnes nit mooy tër ay moromi nitam rendi leen xàttit nit mooy tër jigéen ni ko deq rendi nit la nit mooy utiliser ay armes yu puissant pour détruire boppam ak moroomam nit ñi ñooy investir ay centaines de milliards ci ay ngànnaay pour rendi seen biir nit ñi ñooy teg bomb boo xam ne bu ñu ko réel ay millions nit lay rey te dinañ toog ay ati at yoo xam ne suuf soosa dootul baax kon ñoom yàq nañu suuf moo tax ba malaaka yi ne yàlla ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yakshifu dimaa wa nahnu nusabbihuka wa nuqaddisu laka dëgg la neexul ba neexul dëgg la ndax da nga fay bëgg a wàccee yow yàlla koo xam ni dafay tuur deret dafay yàq suuf loolu lañ ko wax ni ko ndax da nga fay bëgg a wàccee koo xam ne dafay ñëw rek di tuur deret di yàq suuf si di def bàkkaar alors que ñun ñoo ngi fii ci kaw suuf si ñun yàlla ñun yonent ñun malaaka yi di la sàbbaal yow yàlla di la sellal ñun duñ la bokkaale kenn duñ la taqale dara kon looy doye ko yàlla ni xam naa lu ngeen xamul loolu mooy lan mooy seen def bàkkaar yooyu moo ma ci neex seen njuumteeg seen doyadi googu seen wayadi googu di def bàkkaar dellu toog ni astaghfirullah ñu ko mu ne moo ma ci neex loolu mooy xam naa lu ngeen xamul mooy li ma ci bëgg xamuleen ko maa ko xam def gi ñuy def di ma jéggal damay toroxal iblis ci mu defloo ay nit bàkkaar ñu def junniy bàkkaar dem toog ni ma astaghfirullah man yàlla benn yoon ma raase ko dugal leen aljana ndeysaan moo tax mu ni kon xam naa lu ngeen xamul mooy li ma ci namm li ma ci bëgg xamu leen ko maa ko xam looloo ma ci neex li ngeen di kaas noonu li ngeen di ñaxtu noonu ñu ko am moo ma ci neex moo tax aadama ndeysaan fu mu tëll rab yi daw fu mu tëll lépp abal ko jibril am ci moom ñeewante nag yërëm ko ñëw toog ci wetam di ko wéttali ndeysaan parce que dafa wét bi iblis jibril ñëwee toog ci wetam mu toog ba mu yàgg mu ne jibril man daal dafa mel ni sama yaram bi daal sama biir bi daal dafa mel ni dafa deru biir bi daa tafu ci digg ginnaaw gi te pare dafa am luy rox-roxi ci biir jibril ni ko da ngaa xiif aadama ni ko lan mooy xiif aadama xamul luy xiif ndax musul xiif ndax aljana boo fa nekkee doo xiif di nga am envie lekk di lekk lu la neex te doo mës a xiif ndeysaan moo tax moom xamul xiif mais jibril xam na ko jibril ni kon xaaral ma ñëw garaawul xam na ni nekk di ko expliquer lan mooy xiif perte de temps la mu dem ni yàlla aadama dafa xiif ndeysaan di ko yërëm moo tax jibril mu ëpp ñeewante ci doomu aadama wallaay ndeysaan mu ne ko aadama dafa xiif mu ne ko foofu mu dëkk foofu mu nekk ku fa bëgg a lekk da ngay bay foofu ku fa bëgg a lekk da ngay bay na bay jox ko blé ko boo demee na ko ji jibril ñëw ne aadama jiyal blé bi aadama ji ko blé bi jël temps muy sax moo tax mburu am barke mburu la aadama njëkk a lekk ci ko suuf muy blé moo tax lu waay defar boole ci mburu lu waay mën a togg boo ci boolewul mburu amul njëriñ du am sens ginaar yi lu mu neex neex yàpp yi lu mu saf saf nangam lu mu neex café gi lu mu neex nekk fokk mburu ñëw nit ki lu mu ndékkee ci àdduna lu dul mburu àdduna bi yëpp mburu la ñuy dékkee wuute wuñ fa boo ñëwee Sénégal ceeb la ñuy añee boo demee France leneen la ñuy añee boo demee beneen réew cere la ñuy añee waaye ndékki moom ñëpp mburu ndax barke la fam barke ak jibril ko indil blé boobu aadama bay ko blé bi màgg meññ rafet jibril ni ko góob ko aadama góob ko ni ko ndax mën naa lekk mu ni ko déedéet bojj ko aadama bojj ko ni ko ndax mën naa kaa yëy léegi mu ni ko déedéet soq ko aadama soq ko ni ko ndax mën naa kaa bees lekk mu ni ko déedéet wal ko aadama wal ko bojj ko
mooy nga détaché grain yi ci cëru garab bi soq ko mooy nga dindi xollit bi gàjjan bi ci grain bi wal ko mooy nga def ko sunguf bi mu ko walee ba mu mokk nag mu ni ko léegi tooyal ko ak ndox mu tooyal ko mu ni ko lakk ko mburu aadama ni ko man awma safara jibril ni ko xaaral ma yow dellu ni yàlla aadama dafa bëgg safara pour lakk mburóom mu ni ko demal ci safara nàngam boo fa demee nga jël fa benn xalu safara nga dem ci benn géeju glace bu nekk fële nga dugal ko ci juróom-ñaar fukki junni yoon nga yóbbul ko mu def ko noonu moo tolloog safara àddina tàngaayu safara àddina aadama lakk ci mburu mi ndeysaan daal di toog lekk ba bu suur biir bi fees biir bi sonal ko mu ne jibril man de damaa mar moom aadama ngi mar naan jibril ni ko xaaral ma ñëw dellu ni yàlla aadama dafa mar mu ko na gas teen foofu mu nekk ku fa bëgg a naan da ngay gas teen ñu indi ko benn weñ mu tàpp ko ba mu nekk peel moom aadama di gas ba tollu ko óomam mu gis ndox